mais Paul ci nuy nala fayna la bu baakha baax ci lo nek gëreum yalla bu wër wër tay ñu dajé Dakar Sacré Cœur mu nek match faramaré rek bongomani no dundé initiative wa lolu mbékté la contane xam nga ñun mom ñepp ñu football ñepp lañu yalla dafa def ni amuñu xol kuy ñaan ku ñu bëgg fuñu dañu fuñu ak xamu dal spectacle parce que ñun ñepp ay morom lañ ay jeune lañ ay xalé lañ té ay sénégalais lañ bu fi créé ci amé sénégalais la bu fi ndiago amé bu fi ñepp ay ñun ñepp ñoyam dal match bu amé dañu football ak CAF mu nek fair play parce que logi aduna li mo dakk ci aduna CAF dafa ba ngir bu lu CAF la doon CAF dafa neex motax tay ñu def li xam nga ñun mom aduna mu solo bongo ma nak balax ma nak fecc kat ak sima kat ak lepp ñoyam parce que lepp sport la waaw amu melni tay walé dafa defat li nga xamné mom mo di duma né innovation way lenen ter bo xamné rafet na ñepp rafet lu lañ ko nak buñ dañ wax bongo man dañ nan jubo wuñu bolo wuñu tay mu jëm fexé bolé len regrouper len ngir ñu bokk ndé bokk bay nak match bi waaw parce que est-ce que ñom jubo nañ seen biir xam nga nit mën nga seen ter do reta waye ñom li war na fexé ni addu ñepp ben lañ des fois seen biir des fois ki wara pass mom duko pass des fois ki amul mu jappal do wara te duko mëna wax match bi lañ mëna protocole waxtan nuyo parce que addu la waye nak bëgguma ñu def hypocrite baxul ci addu hypocrite baxul nit ki loy signe dang ko retat bu ma ngay signe te doré yalla nañ jubo rek budé ci mëna protocole ci li jubo yalla dafa lañ ci sutura waye ngay protocole parce que addu mu solo addu yagul dé waaw nit ñoo wara xaplo rek addu mu solo waaw ciow li nga xamne nak mu ngi bi ramdan bi faramaré di ciol amet ci wali bala kesset am amet indil wali tay amet dal di genn def sorti waaw luma metti dal di ne bayina waaw luma metti luma neexu luma lima gëna metti tay sama aduna li ci la bok barki sayyiduna muhammad lima gëna metti sama aduna tay di billahi wallahi tay la ko nax lan parce que amet yermane dafa dugg sama diñta mak nit ak nit nit ki bo yagge ci mbir def ci lu ne li war la bayyi lu xolo du ñak ci doomu adama xolo du ñak ci nit ak nit waye genn bi mu genn moma gëna metti sama adina barke alquranu karim te buñ ko setan bu ko nit ñi setan suñu kilifa yi buñ ko setan wa ramdan gep kep ku yewu ramdan bokku ramdan nga mëna sa bal ci wali wala nga mëna sa batre wali nga mëna sa xaw wali ngitte mi rasul allah def lay ci yermande ñu del amet tu del wat ramdan parce que c'est normal parce que nit war amna droit wax liko metti bu amé droit liko metti ndako ay kilifa ci dox ci wax ci amel ku bax la wali ku bax la mais adno ñoy adno ñoy yak tay wali gennul demul fen ametu gennul fen ñi ini di netti ñoy tax ñoy setan ñoy nafiq ñoy dul kat ni ma gëna metti barki alkhana xama wali gëna bu yewent mo gëna bax ci adna amé bukuma amna ñu ba amna ban buguma amna ño xam dañ and wal ndax si ndax retal dañ ko and na alal ni dañ ko wax deug surtout ça c'est important nit dañ koy wax deug boy and ak mom muy wal muy kenn ken wal jikko bu ko su yalla baye xol xam ni ñu ko bax la ñu ko yewal ñu ko xam bopam la mais nit ñi nañu xanti deug aduna amul solo te nit gënu ko ci adina mais fen kar yi nekk ci biir ñoy tass dekk bi ñoy tass paré genn ci bëdd mëne ko tassut des fois droit li may la 100000 francs nga genn bu suba nga toroxol wala suba nga xat ko waxul ñaawo ñaaw nit dang koy yërem nit dang koy xam ni ngay and ak mom nit dang xam ni ngay and ak mom nit dang and ak mom ci limu doon nit dang and ak mom ci limu ne mais bu dé walé parti amul benn problème aduna xolom benn la yalla xolom mom la ko may barké sayyiduna muhammad nan nit ñi bayyi di and ak nit ak nit ak nit d'accord yow yaangi jamra ban taxaway nga ci fassiyene taxaway parce que ku xam ma maxta xamne tout temps ci dox jam lay dox non li mo bu ci pam li non non pam matar bu ci doxul waram daan wara genn ñom ñep japp loxo walé japp loxo amé tu bolé len dajé parce que lolé and budé and bobu deug la ne képp ku yéwo ramdan képp ku dékk ci ramdan képp ku nekk ramdan da nga wara indi xol da nga wara juk li mu nekk sa xéx na andando yu bayli ni yak na fen kat di bayli ni netali wali gennul doxul demul fen keur wali iphone munu ko manipuler ko xamna ko munu manipuler iphone xamul dara ci dekk bi mais nit ñi ñoo ñew diko netali li ak li ak li ak li ni na nit ñi ñukoy netali ci lu bon na jema netali li lu bax pour ñepp soudal wa ñima di amadi bu tok amadi bu tok fak ya amet ba ngeen ni xale ba tay bu tok no mais bu tok ci dara armand bu tok parce que c'est rak nga mbay si ndjay bu tok cheikh anta ndjay bu tok parce que ben bop la djogulen ngeen djuk ci dox ci jam parce que lool la non dama metti non sérieusement dama metti dama metti parce que lu yag deug la te 20 ans de 20 jours waaw parce que papa tion la won papa tion genn adna yandaw yaari xari aljana mu ñew ci tapale wali ba suñu borom tollu ko mi ñom ñaar mu rek sow la ñi ci wax nañu tey seen lamine ñi nété na non nañu ay dur kat ñoo ci ëpp ay felkat ay nafiq ñu ci ëpp té billahi wallahi amé ci bu démé ni ak xolam
ni ci wax ñepp lu bon bëss dina ñew dinañ tok joy parce que ala kul and dinañ andat na ci waram daan yépp manko jog xex li amatu ñewat mais lim wax ne wali mo taxaw sur sen keur ma sar wax garu wali ko yow noko dund wa parce que lolu duma ci offenser xam nga luma ci wax man aduna ben aduna amul solo nañu bolé wat na ci kilifa yu jog ñi nek ramdan na ci sami tune yeen ñepp sami tune yeen ñepp la ak kep ku bokku ramdan baye bi amatu baye bi bu baye neexul kenn jogulen ci ngeen wax ci jogulen ci ngeen wax ci ndax li bu démé dina ñaaw lool kep ku nek ramdan muy nit ñago oro yeen ñepp jogulen jogulen ngeen waxtaan nak seen biir waxtaan nak amatu waxtaan nak waale ñu nekkat ben parce que aduna lool la aduna lool la mais pa xana xamo netti kaddi rek ñoo yaqat dina des fois nit and ak way ndax 100000 yu koy may wala visa nit and nit ak keur nit and ak way ak auto amu sa nit ngay and mom teyal ta au fond and ak teyal rek tax lolé and bu sincère ci nit ak nit des fois ñi day and wal pour liggé ko day and wal pour tagalé ko ay doom adam day and wal pour wali fest day and wal pour wali fay kep ku and amu ben xaritu way la man buma taxaw ni musta def way lu ñaaw musam ci addu ñepp bu bebut kon nañ and nañ and ak walé ak xol bu sét nañ and ak mo ak yërmëndé nit ki boko bëggé doko nétal lu bon nit ki soko bëggé doko nétal lu ñaaw nit ki soko bëggé doko yëne lu bon nit ki soko bëggé dang ko yërm ci limu né nit ki soko bëggé bu né ci ay trop so fexé ko dibal ci ay trop trop wi mais bëgg nañ lu neex do ada waxul neex nit ki nit ñi nañ xamné aduna mu solo nañ jéma waram daan gep jugulen amatu ak walé mel niñ meloon té loolu la ñaan suñu borom yanda ko suñu borom def yanda ko yalla man xeyla nak man xeyla dama ci tomber rek dama tol ramdan xoxoma ci dara mais ñi bokku ramdan ñep lañ dug japp mais ñu bari for nañ ci yobé né problème bi ci amadi la jogé yow lay wax non mais non parce que non parce que ñom ñaar mënu ñu and fecciundo ami d'enfant ñu yag ñom ñaar ñom ñaar dañu tudenté dom kon amadi mënta def lu bon amadi mënta wax lu ñaaw munta ne ci adina ah man lima fook parce que ki nekk li nga fook lima fook xalatuma amadi def lu ñaaw wala mu wax lu ñaaw ci digeentek walek ah ki no munta ne ci adina parce que ah loolu bu amé dina nekk lu ñaaw te gëm na loolu du am xamna amadi ci xamna mais yalla ñu ngi am marché yalla yalla def jamm mais li mom nañ def am dama wax lima am solo lool la parce que dama ci wax lu am solo wax na la ci legui ni amadi dal dina ko annoncer tay ci regisseur ci bayina li nga xamne ko def Pas ngole. Wah, donit wai. Wah, donit wai. Oh, my God.